conflit diggante Israël ak Hamas ak itam waa Hezbollah jàpp leen ne Israël moom ña nga wéyal ñaawtee fi ñu nekk rek ginnaaw ca Hamas ak ca wala waaw ginnaaw ca Liban ak ca Palestine réew mi itam mukk ñu ci bombardement yu réewum Israël muy waa Syrie am na bombardement yoo xam ne kon Israël defaat na ko fa fële ca Damas nag mooy capitale bu réewum Syrie Israël nee ñu faat nañ ca ñaari gradé yu Hezbollah yoo xam ne dañu yor wàllum renseignement kon daal aviation bu réew bu armée Israël ko ñoo xam ne amal nañ kon ay raid ci secteur bu ñuy wax Sayda Zeynab foofee kon daal la ñu daal di kon amal attaque bi fu ci fi xam kon ci capitale bu réewum Syrie la am na ñaar ñoo xam ne kon ay membre lañ ci Hezbollah ñu ne kon ci wàllum renseignement la ñuy yëngu nekk itam ay haut gradé maam daal ñu mag lañ ci Israël leen kon faat nañu leen foofee ba tey Israël ci bombardement yi nga xam ne ma ngi koy def ba nga itam di faat ay bakkan fële ca fi nga xam ne moo di ca Liban ak bilan ña fa faatu jamono ji ci Liban kon yokku na fi mu ne nii jàpp leen ne bilan bi ëpp na 3000 morts plus de 3000 morts au Liban dont 185 enfants et 178 secouristes loolu kon mooy bilan bi Israël tàmbalee kon bombardé fi nga xam ne moo di Liban ak léegi lu ëpp ñetti junniy nit faat nañu leen depuis 8 octobre 2023 foofee ca réewum Liban te ñooñee 185 yi muy téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom yi ay xale lañu waaye itam 178 yi muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett yi di ay sécurité wa ñi nga xam ne kon ñooy wàllu ñi nga xam ne ñooy nekk ci suufu décombres ginnaaw boo xam ne kon bombardement yi kon daal dinay am Israël tamit bombardement yi muy def ci fële Liban jur na kon lu bare ci population bu réewum Liban kon daw génn seen réew ngir kon wuti fu ñu làqatoo fu amee jàmm kon Israël na mu ko fa ca bande Gaza nga xam daanaka lu ëpp 53000 personnes faat na leen fa ak itam lu mat téeméeri junni nit moom de leen fa ay gaañu jàppale itam fi ñeen yi kon lu ëpp ñetti junni nit faat na leen ca Liban depuis 8 octobre 2023 koro bi nga xamee ne Hamas attaqué na Israël tàmbali di xeex ak waa Hamas Hezbollah kon di leen jàppale fële ca diggante Hamas ak waa Fatah lu ñeel guerre bi kon tax na kon Hamas ak Fatah ñaari kuréel yi nag ca Palestine la ñu nekk waa Fatah mooy ñi nga xam ne kon ñoo yor li nga xam ne kon moo di réew ma ci ñi nga xam ne ñoom la adduna bi nangul seenu jiite muy Mahmoud Abbas ak ñi ñu àndal ñoo kon nekk ca capital ba di Ramallah ñoom ñooñu nag xam nga ñoo waa Hamas neexoo wuñu woon ndax Fatah la ñu njëkk a taxawal ñàkk a déggoo ak dem ba ci biir tax ko mu mel ne kon nag guerre bi dafa ñàkk a déggoo dem ba ci biir tax ñoom ñaar ñooñu kon ñu ñàkk a déggoo maanaam Fatah mooy kuréel gi ñu njëkk a taxawal ngir muy xeex ak yelleefi Palestine dem ba mu yàgg nag ak ñàkk a déggoo am ñu taxawal Hamas googu yi nag ak Fatah ñàkkoon nañoo déggoo ba tax bi ñuy defee ay élection sax ci bande Gaza Hamas gañe ko tax kon muy jiite foofee ñoom ñaar ñi nag dañoo daje ca Caire ngir waxtaane ëllëgu bande Gaza ginnaaw bu guerre bi jeexee bu demee ba guerre bi jeex lan mooy doon ëllëgu bande Gaza daal ngir kon daal teg benn règlement interpalestinien kon ñu teg ko ngir fexe daal ba ñaari wàll yi kenn du dugg ci sa xàqi morom waaye nag ñu àndandoo kon xeex seen àq seen suuf te moo di Palestine kon guerre bi tax na ñoom ñaar ñooñu kon toog ci taabali waxtaan ngir nag déggoo ñu jeexale kon ci Turquie mi ànd ak ay réew ngir sàkku ñu dakkal armes yi ñuy jox Israël 52 pays yoo xam ne si ni daal ka leen jiite moo di kon Turquie ñooy woote ñu embargo Israël ci wàllum livraison d'armes Turquie kon daal di déposé ci looyu ni mbootaayu xeet yi ab lettre di sàkk kon ñu daal di dakkal livraison d'armes ñi nga xam ne ko ñooy waa Israël Turquie signé ko ak itam yeneen 52 pays muy juróom fukk ak ñaari réew te yooyu nag bokk na ci Russie Chine Arabie Saoudite Iran yii bokk nañ ci ak ñaari organisation internationale ñoom ñii kon ñoo daal di àndandoo ñu mat kon 52 juróom fukk ak ñaari réew kon déposé ca ONU mbootaayu xeet yi ngir daal sàkku ñu dakkal di jox ñi nga xam ne kon ñoo di waa Israël ay armes ndax gis na ne daal ñoom ñi koy jox arme bokk na ci ñi ko dimbali ba muy def ñaawteef yi mu nekke fële ca Moyen-Orient kon auditeurs yi Mouhalim fo loolu mooy xabaar yi ñeel biir réew mi ci bëccëg gi dox leen dig daje kon ci xabaar yi guddi gi incha allahu rabbi bu guddee fas na yéene ñëwaat kon ci xabaar yi ñeel biir réew mi seen qualité mooy sunu sak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tàmbalee ko ci réewum Uganda foofee day fuudur di dënnu faat na fa lim bu takk gàtt jàpp leen fukki nit ak ñeent ñàkk leen seen bakkan fële ca Uganda ci benn camp de réfugiés barab boo xam daal kon dafa am ñu fa demoon daal doon fa barabu làqukaay rek kon foofee nag dafa am benn église bu ñu fa daal di installé woon église boobee nag ci la kon fuudur ba dal ci ña fa nekkoon nag fukk ak ñeent faatu ci 14 personnes daal di faatu
ñetti fan ci novembre kon la ko police Uganda kon daal di xam ne kon ca xew foofee ca réewum Uganda. réewum Guinée Bissau waroon nañoo amal élection législative 24 novembre bi ñu dënmal waaye day jàpp leen ne dàq nañu ko président Bissau Guinée bi di Umaro Sissoco Embalo kon daal ne officialisé ñeenti fan ci novembre démb daal ne kon annulé na décret bi fixé woon législative anticipé yi ñu doon amal ca réew ma 24 novembre moom nag Embalo kon xam leen lu ni mel ci fàtte nag moom Embalo mu itam tasoon na assemblée nationale ba décembre 2023 ñetti fan ginnaaw bi nga xam ne affrontement armé dafa amoon mu jàppoon daal affrontement yooyu tentative de poursuite woon ci fàttali nag boobu moom nekkuloon majorité ci assemblée nationale ba kon tas na ko ci fàttali itam moom daal nee na du nekk candidat ci présidentielle yi ñu dënmal waaye daal jàppale na kon tas na li nga xam ne wala boog élection législative ñu doon amal 24 novembre kon daal dina koy dàq décret bi ci moom kon la di annulé waxaatu buñ nag kañ la ko nar a amal